أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal ñu dellusiwaat ak yéen ci sunu téere bii ñu fi tàmbali woon di xilaasu zahab fi siirati xayril arab bu sunu maam cheikh sayid alxaaji malik si radiallahu anhu tey mu war a nekk sunu fukkeelu jataay ak juróom ñaar insha allahu taala ñi ngi woon ci buntub juróomeel bi buntu juróomeel bi ñi ngi yamoon ci fi góor gi di waxee ni wa kaana nazira nazrin id hum ijtamau ala aziyatihi min shiddati al adami fa naala ma raama min mawlaahu ashrata abnain yuinuunahu fi lqitli walxidami Abdul Mutalib ba nga xamee ni nag mboolem lañ doon xëccoo ca Makka yépp gañe na ko waa Makka wóor ni mu wóor leen ni léegi moo ko moom dañu commencé di ko lor ba ñu commencé di ko lor ndax benn doom bu góor rek la amoon muy xaaris ci la Niger ak boole ko giñ ni yow yàlla bis boo ma mayee fukki doom yu góor danaa rendi benn ba jaamoo la ko suñu boroom may ko fukki doom yu góor ci diiru fanweeri at léegi nag fukki doom yu góor ya ba nga xamee ni nag ñëw na nga xam ni léegi waa Makka loratuñ ko parce que ku am ay doom yu mag ne ci am pénc waa pénc ma bala ñu lay defati naka sudul noonu danañu xalaat say doom ndax say doom duñu xalaat ñu lay def naka sudul noonu léegi nag mu daal di bëgg a fàttelu nag la mu niseroon ci boromam ni ko danaa rendi fukkeel ba jaamoo la ko mu bëgg koo fàttelu léegi nag fan la mujj moom la góor gi di continuer ak ñun góor gi wax ni waqad takarrara ba'da al-nayli ru'yatu man yaqulu aw fi allazi ahadta wa'tazimi faghtamma ghamman shadidan jami'an bihimi مساهما خارجا بالوالد الكرم وأما نحو إساف ثم نائلة مريد إيفاء ذاك النذر والقسم قالوه لا تفعل بذا أبدا كي لا يرى عادة في فهر لم ترم نمضي لخيبر فيها شيب كاهنة مستأمرين بما قالت ذوي سلم قالت فكم دية كنتم تدون بها قالوا لها 10 الآبال من نعم قالت لهم فارجعوا للأهل من عجل وساهموه بها ترضوا من الحكم إن القداح على محبوبكم خرجت زيدوا فزيدوا وزيدوا دون ما سأم حتى إذا ما عليها السهم قد خرجت فلتنحروها فإن الله ذو الكرم كن تبارك الله juróom ñeenti bayti yooyu insha allahu taala mooy nekk suñu darsu tey bu yàlla defee ñu dellusiwaat ñu jeexal bunt bi góor gi ni waqad takarrara baamtu mooy répété wu baadan nay li gannaaw am nga ba mu amee moom Abdul Muttalib ba mu amee fukki doom ya am na lu répété wu di baamtu rek di ñëw ak a ñëwaat loolu lan la ru'yatu man gisuk géntug koo xam ni yaqulu ma ngay wax nan ko aw fi matalal yow Abdul Muttalib alladi la nga xam ni ahadta déggoon nga ko sa borom te mooy niseroon nga ko la nga niseroon sa diggante ak sa borom laa bëgg nga matal ko wa'tazimi ta nga dogu ci niser boobu waaw na nga dogu ci niser boobu waaw na nga matal ahadta ay nazartahu li nga xam ne niseroon nga ko wa'tazimi alayhi ta nga dogu ci nag def ko waaw dafa am bés moom Abdul Muttalib muy nelaw ca Kaaba ga ba muy nelaw ca Kaaba ga mu gis benn jëmm jëne ko yaa Abdul Muttalib aw fi bi nazrika li rabbi hadha al bayti waaw yow Abdul Muttalib niser gi nga niseroon pour borom néeg bii la nga dige woon sa digganteeg sa borom matal ko waaw rek mu dal di yeewu ba mu yeewoo nag faghtamma ghamman shadidan jami'an bihimi musahiman kharijan bil walidil karami faghtamma mu dal di jàq ghamman njàqare shadidan bu tar
mu daal di jàq njàqare gu tar njàqare gu méttee métti mu daal di xëy ba mu xëyee mu daal di dem wuti gàtt benn xar rendi ko fees ko saraxe ko jox ko fuqara u yeeg masakin yi mu defee ni borom gént gi ki ma gis ci gént gi loolu la koy wax ca suba sa ca guddi ga ca toog mu tëdd géntaat ba mu tëddee géntaat gisaat la mu gisoon mu ni ko an qarrib ma huwa akbaru min zalika waaw mu ni ko la nga waxoon maanaam lii nga jaamoo yàlla sa gàtt bii nga rendi jaamoo ko yàlla waxuñu gàtt bi lu ko ëpp lañ wax lu ëpp gàtt bi mu daal di yeewu ci suba sa ba mu xëyee mu daal di dem wuti gëléem ak nag ndeysaan waaw dem wuti gëléem wuti nag ñaar yépp mu boole leen loj leen ci benn bis bi fees ko jël yàpp wa saraxe ko jox ko néew gi doole yi mu defee ni loolu lañ koy wax ca ñetteelu bis ba ca topp mu tëdd géntaat gisaat la mu gisoon mu ni ko an qarrib ma huwa akbaru min zalik mu ni ko dama ne nga jaamu yàlla nga jaamoo yàlla lu ëpp li nga jaamoo yàlla te mooy gëléem gi nga loj ak nag wi lu ko ëpp lan lay laaj waaye laajuñu la gëléem laajuñu la nag waaw qarrib ma huwa akbaru min zalik fa qaala ma huwa akbar li ma def lan moo ko gën a rëy waaw li ma jaamoo yàlla gëléem xanaa kuy jaamu yàlla ren di dara xanaa li nga jaamu gëléem nag moo ci gën a kawe nag mu daani lan moo gën a rëy li ma def ñu ne ko qarrib ahada awlaadika alladi nazartahu waaw dañu bëgg nga rendi kenn ci sa doom yi ki nga xam ne yaa ko nisaroon sa diggante ak sa borom ni la yaa ñaanoon yàlla ni bu ma yàlla mayee fukki doom dinaa rendi benn ba jaamoo la ko benn doom ba lañu bëgg nga rendi ko jaamu ko yàlla qarrib ahada awlaadika alladi nazartahu mu daal di yeewu nag faxtamma mu daal di jàq xamman njàqare shadidan bu tar tiit lool jaamian muy aji dajale bihim ci ñoom daal di woo doom yi ndeysaan woo leen benn réunion assemblée générale woo leen ñoom ñëpp ndeysaan ñu ñëw waaw ba ñu ñëwee nag mu informé leen niser bu mu niseroon ci ci diggante mu boromam xamal leen ni dafa am kenn ku ma nar a rendi ci yéen parce que maa ko niseroon sama diggante ak sama borom waaw doom yi ni ko inna nuti'u ko yow papa lépp loo bëgg ci ñun rek dinañ ko def ni ko léegi nag fa man tasbahu minna kan ngay rendi ci ñun waaw kan ngay rendi ci ñun mu daal ni waaw nag kenn ku ci nekk jël benn bant bind ci turam bu ko defee mu indil ma ko ñu bantale ko nag kenn ku nekk jël benn bant bind turam ci bant bi ngir indil ma ko ndeysaan kenn ku nekk jël bant daal di bind turam ca bant ba bant yooyu nag moom la ñu bantale nga xam ne ku sa bant génn rek yow yaay ki nga xam ni moom la suñu borom ni nañ ko rey ndeysaan moo tax mu ni faxatam ma mu daal di jàq xamman njàqare shadidan bu tar jaami'an muy aji dajale bihim ci ñoom mu dajale leen woote benn assemblée générale musaahiman muy aji bantale mbir mum nekkam di aji bantale moom Abdul Muttalib ba mu bantalee xaarijan bant ba di aji dal bil walidil karami ci way jur ku tedd ka wala xaarijan muy aji génn moom bant ba bil walidil karami muy aji dal nga koy firee sama sëriñ ba noonu la ma ko firile woon xaarijan muy aji dal bil walidi baagoogu bi maana ala la yor bi ma ay alal walidil karami ci way jur ku tedd ka te mooy abdullahi ku tedd ka mooy seydna muhammad way juram mooy abdullah kon bant ba ci abdullahi la dal waaw baagoogu bi maana ala la yor bi nga xam ne xarfu isti'la in la xurufu jar yi dañuy remplaçante ndeysaan ba nga xamee ne nag bant bi ñu bindoon turu abdullahi moo génn léegi nag mu war a rendi abdullahi nag waaw wa amma naxwa isaafin summa nailatin murida ifaa'i zaaka nazri wal qasami wa amma jublu na moom Abdul Muttalib naxwa isaafin jëm place bu ñuy wax isaaf summa nailatin topp place bu ñuy wax naila isaaf ak naila ñaari xërëm lañu yoo xam ni foofee la nekk ca Kaaba ga
nga xam ni ñoom lépp lu ñu bëggoon a rendi bu ñu amee gàtt bu ñuy rendi wala nag bu ñuy rendi wala gëléem gu ñuy loj foofa lañ koy yóbbu maanaam lépp loo xam ne dañ koy jaamoo yàlla foofa lañ koy yóbbu waaw lépp loo xam ne dañ koy jaamoo yàlla foofa lañ koy yóbbu isaaf ak naila nag wax nañu ni isaaf góor la turu góor la mi ngi bàyyi ko woon mi ngi bokkoon giiru jurhum ñu koy wax isaaf ibnu yaala ku ñu wax yaala moo ko jur naila moom it jigéen la moom it ci giiru jurhum la bokk ba tey doomu zeyd nailatu bintu zeydin waaw isaaf ibnu yaala ak nailatu bintu zeydin isaaf moomu turu góor la naila turu jigéen la ay nit lañu woon dañoo soppante woon dañoo nekkoon ci dëkk bu ñuy wax yaman ñoom ñaar ñu bëggante isaaf ndeysaan xam naa dafa dof ci ndaw si bëgg ndaw si lool ndeysaan amul fenn fu mu koy jaar bis nag ñoom ñaar ñu am occasion dem aji màkka ba ñu ajee màkka ñu fekk nit ña xam naa xaw a sàggan rek ndeysaan mu jàpp ci loxo ndaw si dugg ak moom ci biir kaaba gi ba noppi mooy fa ak moom yàlla waaw ba mu duggee ba mu jàppee ci loxo ndaw si dugg ak moom ci biir kaaba gi mooy fa ñoom ñaar ñu mooy fa yàlla moo tax mbon yàgg na ci dëkk bi de waaw bon yàgg na gis nga amul fenn fuñ koy defee fu dul ci biir kaaba gi suñu borom masxu leen def leen ay xërëm ñu nekk foofa waaw pour lan fa wajaduhuma hunalika li yattaiza annaasu bihima suñu borom subhanahu wa taala masxu leen pour nit ñi mën a waaroo ci ñoom kon isaaf ak naila moomu turu jigéen góor la ak jigéen dañoo demoon ba ca kaaba ga mooy fa yàlla suñu borom masxu leen soppi leen ay xërëm ndax bu jëkk loolu daan na am safa ak marwa ci borom xam-xamu tafasir yi am nañu wax ni safa turu góor la marwatu turu jigéen la dañoo demoon ba ca kaaba ga mooy fa yàlla kenn ka yàlla soppi ko aw doj ñoom ñaar ñëpp kenn ku ci nekk yàlla soppi la doj nga xam ne fii ba addunay tukki képp ku demati màkka bu soobee yàlla da nga yéeg ci kaw doju safa yéeg ci kaw doju marwata suñu borom mbugale leen ko te mbugalum ëllëg ma moo nar a gën a metti kon nag loolu bu jëkk daan na am mais bi nga xamee ni sidna Muhammad ñëw na ci la ñaan yàlla ni ko man sama xeet bëgguma ñu lay moy nga di leen masxu di leen soppi ay xeer ak ay goloog ay mbaam ak yu kenn xamul suñu borom subhanahu wa taala nangul ko ñaan googu moo tax fi mu ne xeet yu jëkk ya lépp luñ daan def ci ak caay-caay xeetu yonente bi sallallahu alayhi wasallam gii ñi ngi def ci ak caay-caay lu ko ëpp te suñu borom subhanahu wa taala masxu leen lu ko waral nag mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ñaanoon waaw moo tax mu ni wa am ma jublu na naxwa isaafin jëm ci place bu ñuy wax isaaf turu xërëm la summa nailatin topp naila murida ifa izaka nazri muy aji namma matal booba nizar wal qasami ak giñ ga mu giñoon nizar ga mu nizaroon ci diggante boromam subhanahu wa taala boole ko giñ parce que ba muy nizar da ko boole giñ waaw foo xam ne fa wallahi la in ataani llahu ashratan min al waladi zukuran ba wax ja jeex noonu la ko waxe woon kon nizar ak giñ bokkuñu bu ci nekk dafa am atte boppam nizar dafa am atte boppam giñ aussi dafa am atte boppam léegi nag nizar googu ak ngiñ ga moom la bëgg a matal moo tax mu jàpp ci loxo Abdullahi pour ni ma ngi koy rendee ji ci place bi ñuy wax isaaf ak naila ba muy dem nag qaaluuhu la tafaal biza abadan kay laa yura aadatan fi fihr lam tarimi nee na qaaluuhu noonam ya qaaluuhu wax nañ ko ni ko laa tafaal bul def bi zaati lii abadan ba faww waaw gis nga jinaas taam boobu mu def foofu ñaari qaaluuhu yi ñoo bokk même nuñ koy bindee waaye bokkuñu niñ koy firee loolu mooy jinaas taam qaaluuhu bu njëkk bi lim ci nam mooy mubghiduhu mooy ña ko bañ te mooy noonam ya minal xalaa mi ngi jógee ci xalaa bi nga xam ni al bughdu mbañeel lay firi mi ngi jógee ci xalaa bi firi bañ na yaq lii dina bañ qaaluuhu bu ñaareel bi mi ngi jóge ci alqawlu bi firi wax gis nga kon jinaas taam bu rafet a ngi noonu waaw qaaluuhu noonam ya qaaluuhu wax nañ ko ni ko laa tafaal bul def bi za ci lii abadan ba faw kay laa yuraa ngir bañ a giseef ko aadatan muy sunna soo xam ne suñuy topp la aadatan ay sunnatan muttabiatan mu nekk sunna soo xam ne dañ koy topp fii fihra ci giiru qurayshi sunna boo xam ne lam tarimi du lañ ba ilal midini waaw parce que tey sa doom ji boo ko rendee
bu ëllëgatee ku fi amati fukki doom yu góor da nga rendi benn ba parce que da nga naan sunu maam Abdul Muttalib defoon na ko te moom mooy sunu kilifa kon nag gannaaw aada la ci dëkk bi dañ koy def waaw noonam bi wax ko loolu ni ko bul ko def mu ni waaw bu fekkente ni sama doom ji rendiwuma ko kon nu may def mu ni ñu ni ko namdi li Xaybara fiha shayba kahinatun mustamirina bima qaalat zawi salami mustamirina bima qaalat zawi salami ñu ni ko namdi nañu wéy li Xaybara jëm ci place bu ñu wax Xaybar nañu dem ca Xaybar fiha nekk na ca biir Xaybara kaahinatun benn gisaanekat am na benn gisaanekat bu jigéen bu fa nekkoon shayba yow shaybatul hamd shayba yaa shaybatu la woon yaa gi yaawu munaada la daf ko dagg shaybatu ji mu tarxiim ko ndax weewee tax mu dindi yaawu munaada ji ba noppi taaji mu dagg ko pour mu mën a dugg ci way bi kon nag nañu dem ca Xaybar am na benn gisaanekat bu fa ne bu ñu demee nga nettali ko saka boo ko nettalee saka moom dana am solution bu ko defee mustamirina ñi di way sàkkoo temm mustamirina ay mumtasilina ñi di way sàkkoo temm bi ma xaalat ca la mu wax zawi salami ñi boroomu wommatu waaw zawi salami ay zawin qiyaadin ilayhi bu ko defee ñu wommatu jëm ca la muy wax ak ñun ñu wommatu jëm ca loola dégg nga qaalat fakam diyatun kuntum taduuna biha qaalu laha ashratul abali min naami qaalat wax na moom gisaanekat ba fa kam diyatun ñaata diya mooy ku mësa rey nit ñu ni la joxeel nangami gëléem ngay joxe pour ñu mën laa bàyyi nga dem loolu mooy diya ñaata diya kuntum nekkoon ngeen taduuna daan diya bi haa ci moom bu ngeen mësaana rey nit ñaata ngeen koy diya ñaata gëléem ngeeni joxe pour mën a mucc qaalu laha ñu ni ko ashratul abali fukki gëléem min naamin ci ak jur ñun dey bu ñu masaana rey nit fukki gëléem la ñuy joxe mu dani kon kay jeex na qaalat lahum farji'u lil ahli min ajalin wa saahimuhu biha tardaw min alxakami qaalat wax na lahum di leen ñeel ni leen moom gisaanekat moom mooy wax ak ñoom ni leen farji'u dellu leen lil ahli ñeel seenub dëkk lil ahli ay ila baladikum dellu leen seen dëkk min ajalin ci lu gaaw na ngeen gaaw dellu fa ngeen jógee bu ngeen demee wasaahimuhu ngeen bantale abdullahi damir ji ci abdullahi lay dellu wasaahimuhu ngeen bantale abdullahi biha ak fukki gëléem yi maanaam bu ngeen demee na ngeen jël abdullahi teg jël fukki gëléem yi teg bu ko defee bu ngeen bantalee tar daw da ngeen gërëm min al xakami ci atte sunu borom dina leen atte boo xam ni bu soobee yàlla da ngeen ci d'accord inil qidaaxu ala mahbubikum xarajat ziidu fa ziidu wa ziidu duuna ma sa ami inil qidaaxu ndegam bant ya gisaanekat bi mooy wax ak ñoom ba tey de mu ni leen ndegam bant ya xarajat dal na ala mahbubikum ci seen soppe bi bu ngeen bantalee bant bi dal ci seen soppe bi te mooy abdullahi su boobaa ziidu dolli leen li leen yàlla wax mooy ngeen wuti yeneen fukki gëléem dolli ja muy ñaar fukki gëléem ngeen tegaat ko bantalewaat bu dalaatee ci abdullahi ngeen wutiwaat fukki gëléem moo tax mu ni ziidu dolli leen fa ziidu topp ngeen dolli wa ziidu ngeen dolli duuna ma sa ami ci lu dul ak yuqat maanaam bu leen sonn bu leen bàyyi fu ngeen toll rek da leen dolli waaw moom daal heure bu ngeen bantalee bu dalee ci abdullahi rek wuti leen yeneen fukki gëléem dolli ci ba keroog muy dal ci gëléem yi bu dalee ci kaw gëléem yi nag su boobaa ngeen xam ne nag suñu borom subhanahu wa taala d'accord na ci loolu moo tax mu ni xatta ida ma alayha sahmu qad xarajat faltanxaruha fa inna allaha zul karami xatta ida ma sahmu ba nga xamee ni bant ba qad xarajat dal na alayha ci moom maanaam dee leen dolli rek ba keroog bant bi di dal alayha ci kaw gëléem yi bu ngeen bantalee ba bant bi dal ci kaw gëléem yi su boobaa fal tanxaruha na ngeen ko loj na ngeen jël gëléem yépp nu mu mën a toll ngeen loj ko ndax fa inna allaha naka yàlla zul karami boroom nangu la boroom d'accord la ci atte boobu su boobaa sunu boroom subhanahu wa taala d'accord na ci gis nga kon moom gisaanekat ba loolu la leen wax ñu daal di dellu nag ba ñu delloo
la nga xam ni nag fa la ñu mujj insha allahu taala suñu darsi bii di ñëw danañ ko leeral ci kàttanu yàlla insha allah bu ko defee kon ñu leen di jox rendez-vous ba talaata ak jàmm ci waxtu wi ngeen baal ñu àq asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu